mais comme ñetti sharaf yi am na sharaf tiini sharaf ilmi ak sharaf diini lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole fan la sharaf juddoo sharaf maanaam noblesse mu ngi juddee ci alkarama karama itam sunu boroom ma taxaw rekk xool boppam waxin bu nga xam ni bu doon ci ñun wolof dañ naan law la cat sunu boroom a xool boppam rekk ni law la cat waxin la tabaraka ismu rabbi dil jalali wal ikram kon majesté boobu mu daje ci boppam ak noblesse bu sacré boobu kele tibb pour tànq nit pour nit am teraanga pour nit am màggaay bu ñu ko mën a fonke mais teraanga boobu ni ñu fooge ni da ngay juddoo sa kër baay rekk jot ci ndeke baatu teraanga bi ay compte la dafa am benn trésor bu yàlla créé ca kaw ñu koy tudde kanzu siyaada trésor bi ñetti guichet rekk la am benn guichet bi fa la ñuy joxe chèque ñi yàlla terale ci alkaramatul mufarrada deuxième guichet bi fa la ñuy joxe chèque ñi yàlla terale ci alkaramatul muthanna ñetteelu guichet bi fa la ñuy joxe chèque ñi yàlla terale ci alkaramatul muthallatha karamal mufarrada dafa unilatéral looloo tax ñu féetale ko judd koo bokkal juddu rekk mën nga wax ni yéena séddoo teraanga mu des nag chèque bi du ko juddoo ci famille ba rekk am chèque bi chèque bi chèque lan la mooy chèque solaax maanaam chèque solaax mooy baatu diw dey baax na commencé ci sa juddu nag ndax ka la jur tax ñu ni diw baax na ba keroog ngay décrocher sa bopp sa mbaaxu bopp moo tax bala ngaa dem bay décrocher sa mbaaxu bopp
fokk dina am ku dul nelaw. Sayyid Cheikh Ahmed Tijani góor ga ca ruq ba moo ma ko mas a wax ndeysaan booba maa ngi toll ci tàng jëpp di bëgg a tukkal àdduna bi ba dem Kaolack saaga président de la république ñëpp dof waaw mu yónnee ay gendarme pour ñu arrêté si ma ñëw fekkuñu ma fa ma dem biir Saalum waaw ñu ñëw ci El Hadj Ousmane Kane jox ko këyit ga El Hadj Ousmane nee na ma toog tuuti 10 minutes ñu del si daal di ñëw nangu këyit gi ma ne ah du ngeen ko arrêté ñu ni dañoo juum nee na ma ree waaw El Hadj Ousmane Kane waaw nee na ma ree rek waaw ngeen déggu ko nag déggu xikma du kuy jaay affaire héroïque yi déedéet waaw ñu jóge ca waxtaan wa ca tourné ba ma toog ak góor gi ak xaalam boobule mu ni ma mu sëf ma xool ko ci bët mu xool ma ci bët li ma foo dégg ñun la mag ñi ci néeg bi kenn nelawul rek xamal ne xale bee commencé sax bañ yaay xam nag looy dégg ah mu sëf ma ni ko la béykat mu ni ma foo dégg ñu ni la mag ñi ci néeg bi kenn nelawul xamal ne xale bee commencé sax bañ yaay dégg rek la nga war a dégg waaw fan yi passé mu recevoir benn kilifa boo xam ni kilifa politique la te taalibe la ci Tuuba mu ni ma dama la soppoon ba dama daan tari sa discours te taalibe Tuuba la pour wax la dëgg ñépp ko moom mu ni ma étudiant yi ma daan nekkal ci université bi sax dañ ma daan tooñ naan ñaawalal ñu Moustapha Waye ko defee may jéem a jël sa ton di wax ni ngay waxe mu laaj ma nag ni ma lu tax discours yu révolutionnaire yooyu nga bàyyi ko ma ne ko booba damay fayu booy fayu fokk nga def discours bu révolutionnaire ndax boobu dama amul lu dul kenn muy góor ga ca ruq ba te bañ koy tooñ booba màgguma pour man ko défendre waaw bi ma màggee ma boole sama bos ak bosam fay waaw moo taxoon discours bu nekk discours bu révolutionnaire ma ne ko fii nag dootuma fayu damay faj te faj nag méthode la te docteur bu ne ak méthode am ci faj maladie waaye missionnaire bu nekkit ak méthode am ci faj fléau yi nekk ci société bi ma ne ko dootuma fayu ku ma tooñ nag Moustarchid yi fayu et léegi damay faj mu ne ma ne ko ok waaye fekk na
façon boobu mu ca tollu woon te fii lañ ko waxe woon en 1993 ñaar fukki at ci ren fii dëkk bi yëngu